waaw salaamaaleykum bon dama ne woon damay bàyyi ba pare sama liggéey soog a ñëw toog wax mais damaa mënatuma muñ en fait li may wax nii seetaanuma sax man président Ousmane Sonko la le premier ministre Ousmane Sonko la seetaan du moins la seetaan discours am devant les étudiants devant la jeunesse ak Mélenchon et tout ça loolu laa seetaan mais li ñuy wax ci média bi nii xam lan laa ci am topp algorithme bi di dégg nit ñi di wax gars yi di mer loolu laa topp en fait moo tax sama mënatuma mais yéen presse sénégalaise bi yéen ci ñi ma ko sañ a wax waxumaan ñëpp nag ñi may waxal xam nañ seen bopp TFM yaa ci jiitu ak ñi nga xam ne ñi ngi lay jéem a roy ñun yéen xam nga yéen da ngeen ne dung seen lépp di feeñ ngeen yaakaar ne da ngeen nëbbatu comprendre nañ leen xam nañ seen position xam nañ seen mission xam nañ li ngeen bëgg a doxal mais dama bëgg nga xam dama li ma bëgg ngeen xam ko rek mooy yéen ñan ngeen di waxal yéen jeunesse bi nga xam ne ñoo fal président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mi au premier tour yéen ñooñu ngeen taxaw di leen analyser li seen premier ministre